ربنا ولك الحمد الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. مد مصطفى واو toog tey jii ci kanamu Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar waaye jotaayub Cheikh Rafal boobu dafay jotaayub Serigne Touba ba tey soxna maam Marème Mbackeem Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar waaye soxna maam Marème Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moom Xaadimul Moustapha moo dikk tey jii di jébbale si ab liggéeyam fekk fi doomam waaye fekk fi kilifaam nag ñu daal di fabal loolu lépp nag ëmb ko tegal ko ci loxoom muy kilifa ak jataay bi Baye Fall moom ku dëgg jege Serigne Touba rek mooy sa kilifa rawatina nag mu àndoon ak sunu wajur wu tedd ba sunu sang bu tedd ba di liggéey ak moom ba am ngërëm li mu am. Serigne Cheikh soxna maam Marème Mbacke mi ngi lay nuyu bu gën a tedd nuyu bi nga yelloo seen diggante yéen ñaar nee na mi ngi lay xamal ne la liggéey baa ngi nii waa sëñ Talla Niang fu mu nekk na ñëw waaw
dafa am loo xam ne seede ko baax na lool te am na ñu ko war a seede. Bada Diop. ak Bada Diop. Bada nee na soxna si nee na liggéey baa ngi nii mi ngi ko ànd ak njaboot gi yëpp ànd ko ak taalibe yi yëpp ànd ko jigéen ñi góor ñi mag ñi ak ndaw ñi nee na mu lay seereel seenu njàmbaar di la seereel seen pastéef di la seereel na xol bu sedd bi nu am faal ci ànd ak moom ñu liggéey bii nga xam ne mi ngi jëm si fi yow ndax yaay seen buntu yow lañ koy jébbal yaay seet nag foo mu jëm ñu ne booli yi fanweeri booli la ñaar ñi ñooy super bi ñaar fukk yi ak juróom-ñett faal di arafi Touba nee na danga maam mooy liggéey bi ñu may sëñ laat mu dikk waaw mu ne sëñ Talla dangaa bokk ci ñi war a seede moo tax sëriñ bi woolu la yàgg Baye Bada Diop soxna Maam Marème Mbacke mooy indi ab liggéeyam boole ko ak xeeb boole ko nag ak yéene ju rëy waaye muy feeñal yéeneem nii mu wax ne mi ngi ko ànd ak mbooloo mi yépp nag mi topp ci gannaawam loolu moom xam ngeen ko yéen njaboot gi ak taalibe yépp ak nag donga yi nga xam ne dañ doon nekk ci koñ bi te kenn buusi wu ci meesar ñëpp ànd ak moom ba liggéey bi mat mu wax ne booli yi fanweeri booli la ñaar fukki ak juróom-ñett di xorofi Touba moom la dugal ci biir liggéey bi ñaan yàlla mu barkeel ba nga xam ne da ngay dem ba di gaare fii ay camion ñaari booli yi ca tege mooy super ba ko xam taarix bi xam yoonu Baye Fall xam lan la super boobu yi di signifier nee na kees yii nga xam ne ay fruits la ak boisson bi ak ndox mi ba ci kanal yi lenn lu ci nekk mi ngi koy jëmmale urufi Touba yi di ñaar fukk ak juróom-ñett lu cay kees loolu la lu cay gros loolu la mu ne nag mi ngi la koy jébbal bu la ko jébbalee sant la ci taxawaay bi nga taxaw Fall doon gaynde gu mat sëkk ndax nee na ku gaynde jur gaynde rek ngay mën a doon ànd ko nag dégg nga ma ak sa rakk yii nga xam ne ki ci jiitu mooy Cheikh Abdou Lahad Fall ñi ci ñëpp topp ci ànd koog taalibe yi nga xam ne nag ñu topp seen gannaaw nee na kenn rek mënul dara Fall waaw soxna si mooy wolofal foofu nee na liir moom bu pecc ma neexee rek am na ndey jaa jàpp dégg nga maam ca mbagg ya kon nag taalibe yii leen yàlla booleel lii nee na seen jëf la mu la koy seeral ndax yow mii leen ko war a seereel Fall nee na nag bu loolu jàllee mi ngi sant njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar gi waaw nee na di ci jiital nag baayam bii sëñ Abdoulaye Fall nee na bàyyiwul kenn nag góor ak jigéen mag ak ndaw bu loolu jàllee nag nee na sañ na laa ñaanal nag Fall nag sañ na laa ñaanal nga gudd fan te wér te yor te ñu ànd ak yow it gudd fan te wér te yor yàlla na ko yàlla def ndax dafa am liggéey boo xam ne ñëpp war a àndandoo dégg nga ne ko nikk rek nii nu ko defee nag man jàpp naa ne ko xam ne mi ngi dox ku xamul ne mi ngi dox liggéey baa ngi dox ndaxte Cheikh Modou Abdoulaye di nekkoon na fi di jàmbaar ju mat sëkk waaye nag dafa waajal nag am na misaal mu ndaw mun ci joxe lampe bii su jekki-jekkoon ne ràcc toj suñ ko dindee dañ ko yóbbu ca poubelle ba bu dee doomu aadama ju sell dañ ko yóbbu ci penkub jumaa ji waaye dañuy wuti beneen lampe nag suñ ko ci defee mën naa gën a leer ba jiitu woon kon loolu moo ne xam ne dara jugu fi courant baa ngi ci biir lampe bi la waaye courant baa ngi fi kon sëñ Modou Abdoulaye jugewu fi sëñ Cheikh mii toog dafay moom ba pare mat ko sëkk ñuy ñaan yàlla sëñ Laat sëñ Talla sëñ bi dafa tudd sëñ tur Baye Bada Diop ñoo ngi ñaan ci yàlla mu yàgg fi lool ñu yàgg koo gunge man de li may ñaan yàlla man dama wax naa ko ci biir wax naa ko ci bitti ànd ak moom ba yàlla dikk ci sama jëmm ji mu taxawuma
loolu laa ñaan yàlla kon nag Fall yàlla na nga fi yàgg lool te wér ak képp ku la ko yéene teg ci sa rakk yii teg ci da nga maam taalibe yëpp soxna si nag sëriñ bi nee na mi ngi lay seereel ne liggéey bii day tàmbale ci Lamine Thiam mii ànd ak ñëpp yore liggéey bi ci waañ wi su ko liggéeyee ba noppi su dikkee da koy naan teg ci loxol Baye Bada Diop mii moo koy réglé seet li nga xam ne lenn lu ci nekk nan ko war a taxawoo mu taxawu ko su noppee nag sëñ Abdou Aziz Fall ngi nii sëñ Talla ña nga ngi nii ñooy àndandoo teg ko ci fi ñu ko war a teg yóbbu ko ba teg ko ci loxol Cheikh Ibra Fall sëñ Aziz mi ngi ànd ak rakkam yëpp bis bu nekk ñu wàcce kaamilu alxuraan yi Cheikh Abdou Fall nag soxna si du bëgg ñu tudd ko waaye sëriñ bee ko tudd lu yow bëggoo ñu tudd ko waaw waaye moom dafa bokk ci ñuy coordonné liggéey bi mook sëñ Aziz mii sëriñ bi beral na leen cantuk boppam kaamil yi ñu jàng fii man am na ci ñaari fan yoo xam ne damaa ñëw ñu teral ma ne ma yaay jàng xatmu bi te ñu ko mën a jàng mën a bind alxuraan ji ñoom dong la sëñ Modou Abdoulaye am kon loolu ab cër dong la woon ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom mu guddal seen i fan waral seen i cër yokk seen wërsëg saxal seen jàmm suñ tuddee sëñ Abdou Aziz mii ci jitaay bii tudd nañ seen taala mii seen taala xel koom tudd nañu sëriñ jiili tudd nañ ñëpp rek su ma geesoo wala ma bëgg a lim damay juum maa ngi ameel nag cant gu wér goo xam ne soxna maam Jaara Faal mii dafa ànd ak soxna si xoolu na sëñ Modou Abdoulaye baayam xoolu na sëñ Bambaay maamam gis ngeen ko léegi moo doon jàpp dégg nga maam ndox yi di joxe moo doon jàpp karet yi di joxe moom Baay Faal la yii ngeen gis nii yii moo dugg ci internet bi génn ko kon nag soxna si sa liggéey mat na macha allah yaa jee Faal waaw maa ngi ñëw damay bëgg a wax ne sa liggéey mat na rafet na ndaxte soo jàppee ab dongo liggéey ko def ci moom li nga def ci moom ba mu mën a def lu mel nii sant yàlla rek ak sant la ñuy def Faal soxna jee soxna taay yéen xam ngeen ne bu ñu tuddee maam Jaara tudd nañ leen kenn du ñëw ci kër ga te gisuñu leen yéen a ngi takk seen ndigg nekk ci leen leen jàngal li nga xam ne moo leen di jariñ ci kër sëñ Modou Abdoulaye takk sa ndigg rek doona Cheikh Ibrahima sama maam doona sëñ Tubaay sama maam takk sa ndigg Cheikh Ibra Fall lim doon wut si ci kër sëñ Bamba looloo jar a wut sëñ Fallu Mbàkke lim doon wut ci kër sëñ Bamba loolu moo jar a wut ndokk nag ba ngeen ko xamee nekk ci soxna si sant na leen gërëm na leen ci kanamu sëñ Cheikh Bintou Fall jërë ngeen jëf. waaw léegi nag am na loo xam ne moom soxna si nga xam ne sunu waajur la mooy Baay Faalu soxna si am na loo xam ne kenn du ko wax moo koy wax ndax moo ko xamit nag waaw am na loo xam ne kenn du ko wax moo koy wax kon dañ la jox kàddu gi jërëjëf. waaw soxna sëriñ bi soxna si de li tax ma ne mooy sunu sëriñ Touba mooy sunu bunt sëriñ Touba ndax mooy sunu cër ci sëriñ bi sa waajur bu baax wa nag muy Cheikh Modou Abdoulaye Fall yal nañ ko yàlla dollil ay leer te taas na ci barkeem te yéen njaboot gi yàlla yàggal leen fi barkeem wàcc ci yéen moo ne woon damaa bëgg a indi sëriñ Touba mu dëkk seeg yéen ba muy kuule këram gee kon moom xanaa wàccoon naa ak nun daa mooy sunu bunt ci seex bi ne damay indi sëriñ Touba mu dëkk seeg yéen kon kooku wàccoon naa ak nun kon Cheikh Modou Abdoulaye wàccoon naa ak ñun Cheikh Modou Abdoulaye nag yow yaay Cheikh Modou Abdoulaye yaay Cheikh Modou Abdoulaye kon moo tax ma ne Serigne Touba bu nekkee bu ñëwee waruñoo wax waaye nag ginnaaw ndigal la rek ndigal la ñuy def la ñuy wéyee soxna si nag nee na moom mi ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal. ndax kenn amul lu dul sa féete te moom Cheikh Modou Abdoulaye la ko waajuram ba cërale ci Cheikh Ibra kon nag bu fekkente ne gisatul Cheikh Modou Abdoulaye moomu yow nga nekk ci bopp bi njobootu Cheikh Modou Abdoulaye te doxalin wi rafet lool sell lool yewen lool ànd ak fulla lool dara manqué wut kon nee na fokk mu jottali la ngërëm
ak cant ak ñaan yow ak sa rakk yi topp ci yow rakk yi ki ci jiitu mooy Cheikh Abdou Lahad Fall mi ak ñi ci topp nee na nag moom Serigne Touba la am kon nag ki mu am ku ko am nga lépp te nee na mu ngi la ciy sàkkul gudd fan gu ànd ak wér gu ànd ak fekke gu ànd ak tal ba yen bii la sa waajur wa yàlla yen la ko nga yóbbu ko fu kawe njortu te sëriñ bi damay faral di wax ne ku yokkut yaa wàññi te maanaam sër bi jàmbaas nga ko ba mu jot ndax ku nekk xam ne Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar ci yoon wi waaye ginnaawam dafa war nañu Cheikh Modou Ablaye Fall nekkatul dina demee neneen waaye cey ku gis fi mu nekk ni mu demee di nga xam ne xala balaa aay woon la ginnaaw te Cheikh Modou Ablaye ku nekk xam ne ni Cheikh Ibrahima séddale kenn ëppale wu ko ci kon nag sëriñ bi yow soxna si nee na da lay ñaanal di la sant di la fasal rek ak yàgg ak yokku yow ak say rakk ak taalibe yi ak njaboot gi waaw tey moom damaa daalu bax li ma war a wax sax xamatuma ko dañoo kontaan te dañoo bég ndax sëriñ bi li gën a yéeme mooy liggéeyu Cheikh Ibra bii nii mu demee ren na mu daan demee naka jekk ba fi Cheikh Modou Ablaye nekkee bi mu fi jógee dafa yokku waaye rawatina ren bi nga xamante ne lii xew na ñëpp dafa woon ne liggéey bi du dem wala liggéey bi du dem du dox sëriñ bi te liggéey bi tey la gën a tegu ci yoon tey la gën a normal tey la gën a bari te tey la gën a teel kon sëriñ bi xam nga ne loolu mbiri sëriñ Touba la lu may sëriñ Touba gu may Cheikh Ibra la waaye nag lu Cheikh Ibra sedd Cheikh Modou Ablaye la ci barajey Cheikh Ablaye Fall Ndar kon nag ñun daal soxna si daal nee na moom wax ji moom daanaka du jërë guddal ak ñaan ak cant lay defal di sant sa rakk yi di sant taalibe yi nee na nag moom li mu waxoon lay waxaat mi ngi sant njabootu Cheikh Modou Ablaye gépp waaye mi ngi sant taalibe yi mu bokkal liggéey bi waaw loolu moom santuk soxna Mbacke moo ci dugg waañu soxna Mariam la kon ñun bu ñu koy liggéeyal soxna Mariam la ñuy liggéeyal dafa baax di nu sant waaye ñun li ñuy def day sunu warugar ndax taalibe liggéeyal sëriñ bi mooy warugaram kon sëriñ ba moo baax di ko sant rek waaye ñun warunoo sant ñun ñoo ko war a sant ñun ñi muy liggéeyloo ñu di ko liggéeyal te xam ne boo liggéeyal nga sëriñ Touba liggéeyal Cheikh Ibra liggéeyal sëñ Ablaye Fall Ndar liggéeyal sëñ Modou Ablaye kon ñun ñoo ko war di sant di ko ñaanal nee na mu ngi lay sant di la ñaanal yow ak say rak ak taalibe yi mu ngi leen di sant bu baax di sant njaboot gi di sant soxna Cheikh Modou Ablaye ndax kenn ku nekk na nga jàppe woon da ngaa gën a jàpp na nga jàppe woon bu fi sëriñ bi nekk da ngaa gën a jàpp te nit ñi kenn ku ci ne moo la Cheikh Modou Ablaye moo la boole woon ak moom kon kay ñun bu ñëwee gën ñoo jàmbaar ci waañ wala fanaan maa ngi lay seedeel na la ci waañ la fanaan daaw ba asamaan set ci la fanaanaat ren ba asamaan set wicc kon xanaa ñun loolu buñ ci xoolee rek war nañoo doy ab jàngat war nañoo doy royukaay war nañoo doy ab soñu kon nag ñun Mbàkke ñun ñoo ko war a sant war koo ñaanal mu yàgg fi moom nag mi ngi lay kalaameeg maamam yow ak njabootu Cheikh Modou Ablaye gépp waaye yow nit njaboot yow it ñoo ngi sàkku ci yow nga ñaanal ko ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra yàgg ak wér ak yokku ak barkeel yow ak say rakk soxna si nee na moom yéene ji bu am ci Cheikh Modou Ablaye ndax ndigalul waajuram rek lay topp joxoñ ba ko waajuram joxoñoon lay topp ba tey jii moo waral lii kon nee na moom mënul ta fay Cheikh Modou Ablaye waaye njabootam gi mënul leen a fay ndax gis na ni ngeen ko jàppe gis nga ni ngeen ko bëggee gis nga ne ni ngeen ko defee muy seenum Serigne Touba te nag muy seenum Serigne Touba ndax mooy seen buntu ci Serigne bi kon nag soxna si nee na moom de Serigne Touba la am Cheikh Abdou Lahad la am waaye mi ngi leen di kalaameeg moom te yaakaar naa bu leen kalaameeg moom dina jàpp kon nag Serigne bi ñun daal wax ji moom du mën a gudd faal ndax man tey damaa xaw a kii ama lu may wax waaye daal sant na njaboot gi sant taalibe yi sant leen te di leen warlul ak ñaan te di leen ñaanal fu mu toll du leen fàtte benn yoon waaw mi ngi leen di ñaanal fu mu toll waaw jërëjëf Fall. yàlla na ngeen fi yàgg taalibe yi kenn demul ñu des yàlla na leen fi sa borom yàggal yàlla na ngeen wér dafa am tuuti genn kàddu gu ma bëgg a jàllale loo xamante ne daa am loo xam ne da leen umpoon dama sa magee dafa noo woone kaay leen wuyu sëñ Cheikh Jëmb nu ñëw mu tëralal ni war a togge ndogu yi ma ñëw ne sëñ Cheikh Bintu de man yërëm naa la ndax xam naa ne soo fit moom foo ko takk wees na ko waaye man de Fall damaa bëggoon nga wàññi ci nii ndax gannaaw yëngu-yëngu am na mu ne ma déedéet bara
liggéeyub Cheikh Ibra Fall des ko yokk waaye kenn du ko wàññi daal ne ma bara liggéeyub Cheikh Ibra Fall kenn du ko wàññi da nga koy yokk man maa ko ne Fall yërëm naa la wàññil ci nii mu ne ma déedéet kenn du ko wàññi liggéeyub Cheikh Ibra Fall des ko yokk waaye kenn du ko wàññi loolee nag tey jii moo tax ma di leen ko jot li fay dem man mi maa waxoon loolu di ñaanal nag ak i rakkam boo limee da ngay juum waaye boo nee sëñ Cheikh Bintu ak i rakkam ba woo kenn boo waxee taalibe yi lim nga ñëpp maa ngi ñaan ci daraja yi sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar mi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ sëñ Mourou Ablaye yéen ñëpp xam ngeen sëñ Mourou Ablaye yàlla na faj suñuy aajo fii ak fan jëm sëñ Cheikh na nga fi yàgg say rak ñun ñëpp kontaan nañ siggi nañ yàgg fi yàgg say rak ci daraja yi Cheikh Mourou Ablaye borom kër gi maa ngi jégalu ñëpp nag. mooy jottali ay kàddu yu bàyyeekoo ci soxna Jaara ci Cheikh Saliou Fall mu maam Marème jëm ci sëriñ Cheikh Bintou Fall nee na di jottali cantam ak ngërëmam nee na liggéey bi ko naw lool nee na sant na ci yàlla bu baax a baax nee na ndax bi ko yàlla boole ak sëriñ Cheikh nee na muy sëriñ Cheikh Modou Abdoulaye Fall nee na muy suñu yaakaar tey ak ëllëg nee na ñu ngi koy sant bu baax a baax suñu borom nee na képp ku yàlla booleeg Cheikh Modou Abdoulaye Fall ak sëñ Saliou Fall nee na war ngaa sant yàlla bu baax nee na sëñ Modou Abdoulaye Fall daana ko wax nee na daana wax man Modou Abdoulaye Fall de nee na ku lekk sama addiya am nga sens daana ko wax saa su ne moo tax soxna Jaara nee na ko santal Cheikh sëñ Saliou Fall ci kanamu sëñ Cheikh Bintou Fall nee na daal Fall ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax njaboot gi yëpp di la sant ci turu soxna si di la xamal ne la daal ñoom daal Fall mënuñu amuñu waaye nag xam nañ ni yow yaay Cheikh Modou Abdoulaye Fall xam nañ ni it doon na ko sa maam Cheikh Ibra Fall te wane nga ko liggéey bii lii Cheikh Bara Diop wax fii keroog ba mu koy wax ñun ñaar moo toog waaye seedeel nañ la ko foo nekkul te fu mat a seede lañ ko seedee kër Serigne Cheikh Jëmb nee nañ ku am fit nga te nee nañ buñ la bàyyee woon ndog yi nga togg lépp te wane nga ko te démb yaa yónnee ni neel Serigne bi damaa bëgg bu déwee ne moo yot ko téeméeri bool Serigne bi nee na man nga ko magay moo génn nee na ma neel seen Cheikh Bintu nee ko sëñ Cheikh Bintu nee ko boo demee nee ko Serigne Cheikh Jëmb nee na mën na ko def na ko nee na mën na ko def na ko kon ku doon siiki sàkk bu déwee ne téeméer la ko yot Fall jërëjëf. kon ngeen déglu sëñ Cheikh Bintu mooy delloo ay siyaar ak i cant nee na suñu kilifa gu tedd gii nee na soxna Mariama Mbacke mii toog ñu koy wax sax soxna maam Marème moom Cheikh Abdoulaye Mbacke moom Xaadim Rasool nee na jëf ji mu jëf nee na lu mu yàgg a jëf la ca njaareem nee na ñun ñëpp dañ ko daan fàttaliku nee na ñun ñi nga xam ni nee na ñun ñi nga xam ne sëñ Abdoulaat ak sëñ Jili ak sëñ Taala xel kom mii nee na boobay jëf yi ñu daan jëf ci sëriñ bi boobee nee na muy weeru koor ni mu ko daan defee nee na daana lakk ñaar fukki xaal tegal ko sëñ Modou Ablaye ni mu ko defee nii rek nee na noonu la ko daan defale sëñ Modou Ablaye ci suñ kanam ñu ko daan seede te booba suñuy at nee na gën na fee néew nee na ñu koy gis muy jëf-jëf ju rëy boobee ba nii nee na boobee ba léegi teggiwul tànkam nee na ku koy dàq ci jëf nee na doo ko jot nee na jëf yi nu Cheikh Abdoulaat lay jëf moom Xaadim Rasool
di doxee doxinu Cheikh Modou Abdoulaye. nee na di dox doxinu sëñ Modou Abdoulaye Fall. ak doxinu maam Cheikh Ibrahima. ak doxinu maam Cheikh Fall. kon nag ñu ngi koy seeral ak cant gu wér. nee na kon ñu ngi lay seedeel ak cant gu wér. ci turu njabootu Cheikh Modou Abdoulaye Fall gépp. nee na ci turu njabootu Cheikh Modou Abdoulaye Fall gépp. ndax jëf ji de. nee na ndax jëf ji. ñun day dañ koy seeral sëñ Modou Abdoulaye. nee na ñun de dañ koy seeral sëñ Modou Abdoulaye. waaye ñun Mbàkke ñoo la war a jëfal. nee na ñun Mbàkke ñoo la war a jëfal. ñoo la war a yot addiya. nee na ñun ñoo la war a yot addiya. ñoo la war a siyaare. nee na ñoo la war a siyaare. waaye nag sañ nañ koo xoolal sëñ Modou Abdoulaye. waaye nee na nag sañ nañ laa xoolee sëñ Modou Abdoulaye. sañ nañ koo xoolal. nee na sañ nañ koo xoolal sëñ Modou Abdoulaye. liggéey bii. liggéey bii. bu ko indee teg ko fii sëñ Modou Abdoulaye daan toog. nee na su ko indee teg ko fii sëñ Modou Abdoulaye daan toog. wax dolli palaat bii mu yenal ko boppam. nee na rax ci dolli palaat bii mu yenal ko boppam. loolu kon xam na ne sëñ Modou Abdoulaye la ko jox. nee na loolu kon xam nañ sëñ Modou Abdoulaye la ko jox. waaye ñun nag sañ nañ koo nangul sëñ Modou Abdoulaye. nee na ñun tamit nag sañ nañ koo nangul sëñ Modou Abdoulaye. sañ nañ koo xoolal. nee na sañ nañ ko xoolal it. kon nag Mbàkke ñu ñaan suñu borom dolli say xéewal it. kon Mbàkke ñu ngi ñaan suñu borom dolli say xéewal. barkeel sa njaboot. barkeel sa njaboot. di ci jiital Serigne Saliou Fall. di ci jiital Serigne Saliou Fall. ak mboolem ay rakkam. ak mboolem ay rakam. ak jigéenam. ak i jigéenam. ñaan suñu borom ab taalibe nag sañ naa ñaanal sëriñam. nee na di ñaan suñu borom ab taalibe nag sañ naa ñaan sëriñam. ñaan suñu borom lépp loo yéene. nee na ñu ñaan suñu borom lépp loo yéene. ci sa yoonu maam wii. ci sa yoonu maam wii. sa liggéeyu maam bii. ci sa liggéeyu maam bii. nga defee ko ni nga ko soobee. nga defee ko ni nga ko soobee. nu ànd ko ak yow. nee na ñu ànd ko nag ak yow. ñun moom njabootu suñu Modou Abdoulaye. nee na ñun njabootu sëñ Modou Abdoulaye. say taalibe rek la ñu. nee na say taalibe rek lañu. matuñu sax doom. nee na matuñu sax doom. matuñu la doom. nee na matuñu la sax doom. ay say taalibe lañu. nee na say taalibe lañu. dañu xool bëti taalibe. nee na dañu lay xool bëti taalibe. dañu ko xool. dañu ko xool. te xam nañ sax bët boobu rek nga ñuy xool. nee te xam nañ sax bët boobu nga ñuy xool. ak bëti yërmande. ak bëti yërmande. na nga ñaanal ñëpp nag. nee na nga ñaanal ñëpp. na nga ko daan defee rek. na nga ko daan defee rek. suñu borom faj aajo yëpp. nee na suñu borom faj aajo yëpp. ak mboolem ñi nga xam ne. ak mboolem ñi nga xam ni. ñu ngi taal ay cin. nee na ñu ngi taal ay cin. te ngay seen kilifa. te ngay seen kilifa. ñi nga xam ne ñoom seen cin yooyu yëpp. nee na ñi nga xam seen cin yëpp. yow lañ ko taalal. yaa leen ko taalal. yow lañ ko taalal. yow lañ ko taalal. seen cin yooyee. nee na seen cin yooyee. yaa ko moom. yaa ko moom. ndax sëñ Touba lañ koy jox. ndax sëñ Touba lañ koy jox. te yaa fi sëñ Touba. te yaa fi sëñ Touba. kon nag Mbàkke. kon nag Mbàkke. ñun ñëwul moom xam nañ ne dinañ ko am. nee na ñun Mbàkke li ñu doon wut xam nañ dinañ ko am. ndax yaa ngi fi. ndax yaa ngi fi. te yaa ngi nii. te yaa ngi nii. te sëñ Touba la nekk. te ci sëñ Touba la nekk. te Sëriñ Touba. te Sëriñ Touba. képp kuy njabootam. képp kuy njabootam. boo fa nekkee. boo fa nekkee. la sëñ Touba def. la sëñ Touba def. ci yow lay nekk. ci yow lay nekk. kon nag fii yaa fi Sëriñ Touba. kon fii yaa fi Sëriñ Touba. kon Mbàkke mbooloo maa ngi nii. kon Mbàkke mbooloo maa ngi nii. njaboot gaa ngi nii. njaboot gaa ngi nii. moo ngi nii daal. ñoo ngi nii. di yaakaar. di yaakaar. ak di taataan. di taataan. ñu ngi sant bu baax. di sant bu baax. yàlla nga téye na ngeen déwén. te yàlla nga ko teewee ay na ngeen déwén. jërëjëf Mbàkke. jërëjëf Mbàkke. waaw. sëñ Talla. nee na ma jël kaddu yi sëñ Talla Dieng. nee na yëkkati kaddu yi soxna maam Marème. ak kaddu yi sëñ Cheikh Bintu. nee na roof ay kaddoom ci suuf. nee na li tax muy wax. nee na sëñ Cheikh mii da koy wax. nee na bala maa dem ci sëñ Cheikh jëmb. ñu ànd ak mbooloo mi. nee na su fekkee ni. nee na su fekkee ñuy dem te nga nekk fi. nee na dina am loo ko wax. nee na mu dikk wax ko sëñ Cheikh jëmb. mëgëy may ndawam. nee na su ko waxee. su tontoo. nee na su dikkee moom mi wax ko ko. nee na wax jooju jëru sax muy gudd. nee na Cheikh Ibra tànki kanam la am waaye amul tànki ginnaaw. yokku bii. nee na fii la bàyyeekoo ci kër gi. nee na ba liggéey bi amee ñetti fan. nee na sëñ Cheikh daa toog fii. nee na toogul ci photo bi fii mu toog la toog. nee na ñu nees tuuti mu ëgsi. nee na moom sëñ Talla mu ëgsi nuyu ko.
nee na ñoom ñaar rek ak yàlla. sëñ Cheikh man yokk laa gis gisuma wàññi. nee na sëñ Cheikh ne ko yokk laa gis waaye gisuma wàññi. yokk laa gis gisuma wàññi. nee na sëñ Cheikh ne ko yokk laa gis gisuma wàññi. liggéey bi dañ ko war a yokk. nee liggéey bi dañ ko war a yokk. ñu yóbbu ndogu yi. ñu yóbbu ndogu yi. ba egg. ba egg. bu ñu demee man si Moussa man ko wax ne sax ñu dégg rek. waaw dégg nga su ko defee man ak si Moussa Sène ak si Abdoulaye Takam ñooy ànd dem ci sëñ Cheikh Lappé ba ndeyam ba egg ci sëñ Cheikh Lappé sëñ Cheikh Lappé daal ne si Moustapha neel sëñ Cheikh jëmb taalibe bi mooy majjal ngir see jëmb yokk dabi ci tegginam mu ne si Moustapha soo demee nga ne si jëmb ñoo ngi koy majjal ngir dabi yokk ci suñ wax la suba nga dem fay ñu wax loolu. ñu jox lii mën a cel sin sa jëmb yokk juróom-ñaari ndab cel sin sa jëmb yokk juróom-ñaari ndab mën a sin Cheikh Lappé lii de sëñ si bintu wax na ko démb ci kanam si Moussa Cheikh barke Cheikh Ibrahima Fall kon léegi su ma demee lu wax sëñ si bintu mu ne nekk comme ti lu ñëwati lañ doon def daaw nañ def lu ko raw ma di ko wax ko moom mii kon yokk bi ci moom mi la bàyyi koo waaw fii la bàyyi koo fii la bàyyi koo yokk googu fii la bàyyi koo ndax ma mën yokk la gis léegi nag su la wéyee nag ah Cheikh Modou Abdoulaye Fall de maa ngi ko ñaanal sa borom yokkee leer parce que Cheikh Modou Abdoulaye Fall néegi mi ngi nii du ko wax mukk la mun ndax ma ne suñ taala ma ne Fall mu ne Cheikh Abdoulaye di wàccoon ak ñun sëñ Abdoulaye da wàccoon ak ñun parce que Cheikh Modou Abdoulaye Fall daal ne nit ñi sawara lañ ragal nit ñi sawara lañ ragal te jox nañu koo xam ne ko faa nag moom ci kër base man seet seeram arman sawara muy Mame Marème Mbacké barke Cheikh Modou Abdoulaye Fall moom ma ko wax fii waaw moom ma ko wax de barke Cheikh Roye Fall waaw daal wàccal ak ñun waaw wàccal ak ñun daal ko sant Mbacké soo faa nag ci kër ba asman si bicc seeram arman sawara te si Abdoulaye Mbacké jël ak leeram jox la kon war nañ ko sant jërëjëf sëñ jërëjëf Mbacké lañu ko waxee jërëjëf sëñ Talla li mu wax nag lu jar a dégg la waaw yaa may dégg su la wéyee ma ne lii may wax bari wax tuxul ma koy wax nañ fi loo xam ne lii moo ko doon fuuf dëgg la waxal moo ko wax dëgg la dëgg la néegam bee mu nekk nee ma sëñ Talla seen xel dal ci ngeen sant yàlla alhamdulilah liggéey def loo xam ne lii waaw bëgg na addi tukki dafay kanam lay jëm jàggan jëf lii rek la jërëjëf lu fa wax ci àddina lii moo gën a ñor man waxtu mu Abdoulaye Fall moom moo ma gën a ñor dëgg la son Mame Marème si moom Abdoulaye Fall laa àndal mu jógee ci néegam ba keroog maa moom ñoo ànd ñëw soxna Dieng la fa fekk li ma wax yow xam nga ko yow ndax loolu la ko xam nga ko kon sëriñ bi nee na moo ngi sant képp koo xam ne dénkoon nañ la ci cin moo xam nga di ci def saw ñaq moo xam nga ñëw ak sa doole moo xam nga ci sànq say waxtu waaye loolu lépp da koo dugal ci la Cheikh Modou Abdoulaye waxoon fii nee woon na ni moom de fàttaliku na sëñ Abdoulaye jige gi mu daan jige taal yi ngir saxar si ciy jóge daana wax naan day dindi ak ràgg kon mel na ni lii ñuy tuddee tawat daf ñuy sori ndax fi nga xamee ni maanaam yaakaar nañ ni fa la war a ñëwee fa lañ koy dàqee mooy ñun ñëpp dañoo newoon ci waañ wi sëñ bi nag nga dugal ci sa
loxo bu baax a baax a baax ndax da ngaa nangu ndigal ca fa nga war a jëlee ndigal jox ñu ko sant ñu ko man mii daanaa dugg ci waañ wi di wax ak jigéen ñi ñu mat daanaka juróom fukki nit jëm téeméer te du tax ñu am ko ca waxtu woon nañ ko bëggee waaye ba nga nee na doon juróom nañ ko def ci waxtu sàngam lañ koy def sax far 10 heures bool yi di ñëw kon nag na ne wóor ci ne lii mënta woon a ñàkk ndax ak defar la kon Fall ñoo ngi ñaan nga yàgg fi lool te wér te xam ne nag sëriñ bi yeesalaat na bëggeel gi cofeel gi yeesalaat na liggéey bi ñu laxasaayu nag ñaanal ko ne ci ginnaawam ndax lee mu digge fee dañuy ànd ak moom def ko de sëñ Cheikh Jëm nee na ko di nga indi téeméer déwén di nga indi téeméer ñun nag dañuy laxasaayu nag fas yéene nag ànd ak moom yóbbu ko ci ndigalu soxna si maam Cheikh a ko wax sëñ Tuubaa ko tàppe mu ngi nii toog kon nag sëñ bi sant na ñëpp gërëm leen bu ñu jógee ñu ànd ak sëñ Bada Diop mi nga xamee ne moo yor mbooloo mi moom la ko sëriñ bi tegoon ci loxoom jël liggéey bi teg ko ci loxol sëñ Taala Ñang ni ko yóbbul ma ko ñu fas yéene ànd ak ñoom ñu ànd ci dal comme ni mu ko waxee ba yegg ci sëñ Cheikh Jëmb jox ko liggéey bi mu ñaanal ñu ba déwee nag jàmm lépp lépp yomb lépp woyof képp koo xamee ne am nga tawatu xol ju nekkoon ci yow ñuy ñaan boo fi jógee lépp dañ nga yokk ba yëg ko suñu sëriñ yàgg fi yàgg a liggéeyal maamam yàgg a liggéeyal sëñ Modou Ablaye Fall am ndam ci kër Cheikh Ibra Fall lu kenn mës am jërëjëf Fall. ñu ne xanaa day ñaan rek ab jaam nag sañ naa ñaanal fa ngam lu ñu doon wax war na ko noppi xanaa li ñu dool rek mooy ni ñu àndandoo fii ba dem kër Cheikh Jëmb nañ ko àndandoo ba dem kër Mountakha noonu lañ ko defee nañ àndandoo fii ak mbooloo mi ba dem kër Cheikh Jëmb nañ ko àndandoo ba dem kër Mountakha ñu xam ne waa kër Abdoulaye Fall ngi nii sin Cheikh Lappé nag nee na mi ngi lay bëggee te jaxasoo gut ak yow moom ma ko wax soo dee nga ne si bintu maa ngi koy bëggee ci moom te jaxasoo guma ak moom waaye bëgg damaa jaxasoo ak moom bon ko xet am na ay seere kon ñun li ñuy ñaan daal sëñ bi nga xam ne mooy moom lépp na aar ñëpp bañ egg fañ jëm buñ amee ndog buñ dara gàllankoor seytaane buñ ko dégg sàkka di ko gis ci doole sëñ bi nag daa waxoon bu neppee ñu wax sëñ laat meew mu tabal ci ay kàddoom soxna ma dem du door a ñaan wallahi taala wa barakaatuhu nee na mi ngi fas yéene jot li kàddu yi sëriñ Cheikh Bintu mii di xalifa sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ak mboolem ay rakkam ak mboolem njaboot gi ñëpp ak magi taalibe yi ak ndongo yi nee na kàddu yooyu yëpp nag ci turu soxna si lañ koy jottalee. nee na ci turu soxna Maam Mare Mbàkke mii ci lañ koy jottalee. ndax jotaay bi ab jotaayam la. nee ndax jotaay bii ab jotaayam la. mooy kilifa gi. mooy kilifa gi. ñaan suñu borom yàggal ko fi. nee ñu ñaan suñu borom mu yàggal ko fi. te wéral ko. te wéral ko. àggale yéeneem. àggale yéeneem. barkeb Serigne Touba. barkeb Serigne Touba. barkeb maam Cheikh Ibrahima. ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. sëñ Cheikh nag ginnaaw bi mu santee yàlla. Serigne Cheikh nee na ginnaaw bi mu santee yàlla. julli ci yonante bi alayhi salaatu wa salaam. julli ci yonante bi alayhi salaatu wa salaam. di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha. di ñaanal Serigne Mouhamadou Mountakha. suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. di ñaanal jëwriñam bi sëriñ Cheikh Jëmb. di ko ñaanal jëwriñam Serigne Cheikh Jëmb Fall. suñu borom dolli ko fee kàttanal te wéral ko. suñu borom dolli ko kàttanal te dolli ko wéral. àggale yéeneem. àggale yéeneem. ci liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Ibrahima. ci liggéey bii muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. nee na. nee na. mi ngi jotli ak cant. nee na mi ngi jotli ak cant. ak ngërëm. ak ngërëm. ak ñaan. ak ñaan. bàyyi ko ci ay kilifaam. bàyyi ko ci ay kilifaam. Serigne Mouhamadou Mountakha. Serigne Mouhamadou Mountakha. Serigne Cheikh Jëmb. Serigne Cheikh Jëmb. jaar ci soxna Maam Mare Mbàkke. jaar ci soxna Maam Mare Mbàkke. agsi ci moom. agsi ci moom. mu teg ko ci sama loxo. mu teg ko ci loxo moom mi. mu jotli ko taalibe yi. mu jotli ko mboolem taalibe yi. ginnaaw bis bii nga xam ne. ginnaaw bis bii nga xam ne. moom la ñuy def tey. moom la ñuy def tey. muy bisub kore gi. muy bisub kore gi. nee na mi ngi ñaan suñu borom jéggal ñu. nee na mi ngi ñaan suñu borom jéggal ñu. te jéggal mboolem jullit yi. te jéggal mboolem jullit yi. tawat ji nga xam ne. tawat ji nga xam ne. dafa lëmbi àddina bi. dafa lëmbee àdduna bi. ba xañ ñëpp sago. ba xañ ñëpp sago. mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh soxna Maam Mare mii toog. nee na mi ngi ñaan ci barkeb soxna Maam Mare mii toog.
mu jàmbatal ñu ñaan gi. mu jàmbatal ñu ñaan gi. Cheikh Abdoulahat. Cheikh Abdoulahat Mbacké. ak Serigne Touba. ak Serigne Touba. maamam. ak Cheikh Ibrahima Fall. ak maam Cheikh Ibrahima Fall. ndax lam sañ ci Cheikh Ibra. ndax lam sañ ci Cheikh Ibra. ñun ñii sañuñu ko ci. ñun ñii sañuñ ko ci moom. kon nag sëñ Cheikh nee na. kon Serigne Cheikh nee na. mi ngi lay jàmbat tawat jooju yi. mi ngi lay jàmbat tawat jooju yi. nga ñaan ci. nga ñaan ci. suñu borom wàcce ko. suñ borom wàcce ko. saafara ko. saafara ko. mu àdduna bi yëpp. ci àdduna bi yëpp. maase doxewaat sago. ci àdduna bi yëpp maase waat doxewaat seen sago. nee ñu ngi koy ñaan ci sa barke. nee na ñu ngi koy ñaan ci sa barke. nee na cant googu yi. nee na cant googu yi. ak ngërëm loolu yi. ak ngërëm loolu yi. du dara lu xol bu sedd. du dara lu dul xol bu sedd. liggéey bii nga xam ne. liggéey bii nga xam ne. moom la Serigne Touba. moom la Serigne Touba. joxoon Cheikh Ibra. joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall. ca ba muy door. ca ba muy door. muy Cheikh Ibra rek. muy Cheikh Ibra rek. mu yaatu ba. mu yaatu ba. kër yëpp. kër yëpp. di ko def. di ko def. sunu wàll ci kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar. sunu wàll ci kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar. kër sëñ Modou Abdoulaye Fall. kër sëñ Modou Abdoulaye Fall. Serigne bi doxaloon ci wàllam. Serigne bi doxaloon ci wàllam. nam ko daa defee. nam ko daan defee. ba ñu yaakaar ne bu fi jógee. ba ñu yaakaar ne bu fi jógee. xel xalaatul. def lim doon def. def lim doon def. waaye ñoom amuñu tànki ginnaaw. waaye ñoom amuñu tànk ginnaaw. tànki kanam rek lañ am. tànki kanam rek lañu am. sëriñ Cheikh Bintu ñëw. sëriñ Cheikh Bintu mii ñëw. ne suñu kanam. ne ci suñu kanam. ci njàmbaarte gi. ci njàmbaarte gi. ak pasteef bi. ak pasteef bi. ak yéene juré ji. ak yéene juré ji. ak jëf ji. ak jëf juré ji. ànd koog ñun. ànd koog ñun. wax ne. wax ne. sëriñ bi lépp lu mu daan def. sëriñ bi lépp lu mu daan def. des koy yokk. des koy yokk. waaye deesu ko wàññi. waaye deesu ko wàññi. mu yokk ko ci njàmbaaram. mu yokk ko ci njàmbaaram. ak pasteefam. ak pasteefam. aku fitam. aku fitam. aku ñemeem. aku ñemeem. ba def ci loo xam ne. ba def ci loo xam ne. sëriñ bi. sëriñ bi. lam daan def. lam daan def. faw ko na loolu li sëriñ Cheikh bi def faw ko na loolu. li sëriñ Cheikh di def faw ko na loolu. kon loolu. kon loolu. mooy sëriñ bi amul tànki ginnaaw. mooy sëriñ bi amul tànki ginnaaw. tànki kanam rek lay am. tànki kanam rek la am. liggéey boobu bii nag. liggéey boobu bii nag. muy weeru koor. muy weeru koor. sëriñ bi nee na. sëriñ bi nee na. kenn ku nekk. kenn ku nekk nag. ci yéen. ci yéen. def na ci taxawaay boo xam ne. def na ci taxawaay boo xam ne. ak ku mën a doon. ak ku mën a doon. li tàmbalee ci taalibe yi. li tàmbalee ci taalibe yi. ak njaboot gi. ak njaboot gi. ak wayjur yi. ak wayjur yi. ak dëkkandoo yi. ak dëkkandoo yi. kenn ku ne. kenn ku ne. def nga ci sa jëf. def nga ci sa jëf. ba lépp yëg na ko. ba lépp moom yëg na ko. boole ko taxawaay boo xam ne. boole ko taxawaay boo xam ne. pësteef boo xam ne. ak pësteef boo xam ne. moom sax loolu kawe na njortam. nee na loolu yi moom kawe na njortam. ak fi jamono ji toll. ak fii jamono ji toll. ak xat-xat yi. ak xat-xat yi. waaye lii ngeen fi def ren. waaye lii ngeen fi def ren. dafa kawe njortam. dafa kawe njortam. lu daaw la. lu daaw la. ba mel ne ñaarte na ko. ba mel ne ñaarte na ko. waaye mbirum sëriñ bi. waaye mbirum sëriñ bi. moom mooy doxe noonu. mooy doxee noonu yi. nee na cant gi nag. nee na cant gi nag. soxna maam Mor mi nga xam ne mooy moom lépp. soxna maam Marème mi nga xam ne moom lépp. nee mi ngi koy dollee sant. nee na mi ngi koy dollee sant. nee na cant gi nag. nee na cant gi nag. ak ñaanal ko la. ak ñaanal ko la. sama borom yàggal ko fi. sama borom yàggal ko fi. àggaleel ko yéeneem. àggaleel ko yéeneem. ndax moom kat. nee ndax moom kat. diirub bi nga xamee ne. diirub bi nga xamee ne. mi ngi jàppale sëriñ bi fii ci kër gi. mi ngi jàppale sëriñ bi fii ci kër gi. ci ndigalu sëriñ Abdou Lahad. ci ndigalu sëriñ Abdou Lahad. bët bu set. bët bu set. day yokk ay jéegoom. day yokk ay jéegoom. waaye mosu caa dellu gannaaw. waaye mosu caa dellu gannaaw. ànd koog sëriñ bi. ànd koog sëriñ bi. jëfal ko. jëfal ko. liggéeyal ko. liggéeyal ko. ci ndigalu sëriñ Abdou Lahad. ci ndigalu sëriñ Abdou Lahad. ba sëriñ bi wan ko gannaaw. ba sëriñ bi wan ko gannaaw. mu uuf ñu. mu uuf ñu. yiir ñu. yiir ñu. kàttanal ñu. kàttanal ñu. dimbali ñu. dimbali ñu. jàppale ñu. jàppale ñu. teete ñu. teete ñu. ba fi ñu jëmee liggéeyam bii. ba fi ñu jëmee liggéeyam bii. ñu yóbbu ko fa. ñu yóbbu ko fa. lu kawe njort. lu kawe njort. ndax luñ fi def rek. ndax luñ fi def rek. moom rek lañ koy defal. nee na moom rek lañ koy defal. te tayyiwu ci. tayyiwu ci. toqiwu ci. toqiwu ci. waxtu wu ne. waxtu wu ne. mi ngi ànd ak njaboot gi. mi ngi ànd ak njaboot gi. ci lu neex. ci lu neex. wala lu naqari. wala lu naqari. saa su ne. saa su ne. mi ngi xool njaboot gi. mi ngi xool njaboot gi. bëggul bëtub kenn xonq. bëggul bëtub kenn xonq. yiire ñu. yiire ñu. kiiraayu sëñ Abdou Lahad la. yiire ñu kiiraayu sëñ Abdou Lahad ga. ak sëñ Modou Abdoulaye. ak sëñ Modou Abdoulaye. kon moom mii. kon moom mii. ñu ngi koy ñaanal. ñu ngi koy ñaanal. sama borom eggale yéeneem. sama borom àggale yéeneem. li nga xam ne moom la yéene liggéeyal sëñ Abdou Lahad ci kër gi. li nga xam ne moom la yéene liggéeyal sëñ Abdou Lahad ci kër gi. bu yowmal xiyaamee. bu yowmal xiyaamee. kenn ku ne. kenn ku ne. boo indee sa ndab. boo indee sa ndab. fa la sëñ Abdou Lahad yabaloon. fa la sëñ Abdou Lahad yabaloon. moom mii. moom mii. ndabam fa waxoon ndab yëpp. ndabam fa waxoon ndab yëpp. kon loolu ñu ngi ko koy ñaanal. nee loolu ñu ngi ko koy ñaanal baax a baax. ñun njaboot sëñ Modou Abdoulaye de. ñun njaboot sëñ Modou Abdoulaye. sant nañ ko. sant nañ ko. gërëm nañ ko. gërëm nañ ko. ndax uuf na njaboot gi. uuf na njaboot gi. boole na leen. boole na leen. yiir na leen. yiir na leen. tànqamluwul kenn. tànqamluwul kenn. du soxna yi. du soxna yi. du taalibe yi. du taalibe yi. du rakk yi. du rakk yi. du doom yi. du doom yi. bàyyiwul kenn. bàyyiwul kenn. sëñ Cheikh nee na. sëñ Cheikh nee na. mi ngi wëlbatiku itam. mi ngi wëlbatiku itam. di sant kilifaam yi. di sant kilifaam yi. soxna maam say Fall. soxna maam say Fall. mi nga xam ne. mi nga xam ne. mooy kilifa gi. mooy kilifa gi. mu ànd koog ay rakkam. mu ànd koog ay rakkam.
jiite leen jiite leen ak soxna Fatfal mi topp ci moom ak soxna Fat Fall mi topp ci moom jiite liggéey bi jiite liggéey bi doxal ko doxalin wu rafet ba liggéey bi egg na foo xam ne kawe na njortam ndax am na ci ñoo xam ne dañoo yor ay cin waaye teewul ci biir defaat nañ ci ab daayira di dajale seen jëf indil ko sëriñ Seex mi loolu mi ngi ciy sant bu baax sëriñ Seex nee loolu mi ngi ciy sant bu baax nee lépp gis na ko nee na liggéey bi nag cant mënta weesu cant ndax guddi na te bëgg nañoo yóbbu liggéey bi nee mi ngi sant mbooleem ay rakkam ñi bokkal Cheikh Modou Abdoulaye di sant taalibe yi ak seex yi nee na cantuk taalibe yi ak seex yi yëpp teg na ko ci loxoy sëñ Taala ak Cheikh Ibra Dieng ñu jottil ko te xam ne mu xolam sedd na guy la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waxoon fii lu fa waay indi rek lu fa waay def rek lu fa waay man rek taalibe yi sëñ Cheikh nee na lii seen jëfa nee na taxawaay bi rafet na sant na ci bu baax a baax xolam sedd na guy nee mi ngi ñaan nag ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall jëf ju ñu jëfal sëriñ bi bu déwénee yàlla na ko fawxa te kenn bañ a manqué te ñu defal ko sëriñ bi nag at yu bëree bëri nag barke maam Cheikh Ibrahima delloo fàttali nag li nga xam ne duñu wàcc saa su ne ndax Baye Fall moom alali sëriñ Touba la duñ doon leneen lu dul alali Sëriñ Touba suñ ko bëggoon it duñ ko mën loolu mooy saa su ne ñuy déglu ndigal dafa am loo xam ne nag Baye Fall yi daf leen a war rawatina ndigal loo xam ne dafa leen a jot loolu li ci suñu kanam te saa su ne duñu wàcc li ñu dëgmal fi mu ne mooy tabaski yi sëñ Cheikh ne mi ngi ci soññi ñëpp nañ ko waajal taalibe bu ne bu ko man ta nga mën a am xar indil ko ko mu yut ko sëriñ mu joxal la ko sëriñ Touba kon nag loola ne mi ngi ci soññ ñëpp bàyyiwu ci kenn la ci des muy addiye yi nga xam ne buñ màggalee ba ci suba sa dañ koy dajale comme na ko sëriñ bi daan defee dem yóbbul ko sëriñ Touba ne loolu tam mi ngi ciy soññ ñëpp di ko bàyyiloo xel ñëpp ak xanaa di dellu rek di santaat bu baax te xam ne kër gii kenn demul ñu des ndax li ko waral seen pësteef ak borom kër gi te loolu wane ngeen ko ci njàmbaarte gi ak taxawaay bi ba loolee xelam dal na ci ba lu mu ñemee rek nañu góorgóorlu bu baax ci yokk pësteef yi yokk taalibe gi yokk teggin yi ak sutura si ak soppante gi ak bëggante gi ak wóolante gi ba kenn ku ne ci ñun koo gis mu gënal la sa bopp loolu la bëgg nee na loolu lii la bëgg kër gi def ko àndee noonu nee na xam na ne ñi ngi ci waaye fàttali ak soññee daa mënta ñàkk kon nag nee na xolam sedd na guy nee na sëriñ Cheikh nee na xolam sedd na guy di sant nag jëwriñu kër gi soxna Jee Njaay mi nga xam ne moom ma nga Baye Fall ga waaye xelam ak xalaatam saa su ne mi ngi yóbbante ay nuyoo ak i ñaan di ñaanal soxna Mame Marème di ñaanal njaboot gi ñu ngi koy xamal ne sëriñ Cheikh ne ñu ngi koy xamal ne liggéey bi moom da koo yàggoon a ànd ak sëriñ bi ba tey mosu caa dellu gannaaw kon jëfam a ngi ci neen wëlbatiku sant soxna Faati Ngunda nee na taxawaayam rafet na lool ba fi sëriñ bi jógee ba tey moom it dafa laxasu ànd ak njaboot gi guddi ak bëccëg musta tàyyi ba noppi di suñu kilifa mooy toll ci sunu kanam kon nag nee sëriñ Cheikh nee na mi ngi koy ñaanal sama borom yàggal ko fi te wéral ko àggale yéeneem ca way juróom ba kon kàddu yooyu nee na kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon ne na ko jottalil gënoon naa jote ni mu ko waxee woon sax nee na gënoon naa jotee ni ko sëriñ bi waxee woon waaye ñun ñoo lott ci def wax ko na mu ko waxee woon nee na moo lott ci def ko ni ko sëriñ bi waxee woon waaye cant daal du weesu cant nee na soxna si nga ñaanal taalibe yi ñoom ñëpp am yéene ci jëf
ci jëf liggéeyal Cheikh Ibra liggéeyal Cheikh Ibra liggéeyub Serigne Touba bi ci liggéeyub Serigne Touba bi kenn ku ne ci ñoom kenn ku ne ci ñoom boo sañoon lii ñu fiy def yow la ki mennum yow yaa ko fi indi moom nag li mu fi indi moom soxna si moom li mu fi indi moom soxna si ba jàpp ne loolu rek moom rek la fi indi na xam ne li fi ñëw lépp moo ko fi indi te lim ñu indil li sëñ Cheikh wax léegi rek dafay mel ni ku tàllal ab potum ndox ñu nangul ko daal ko koy téyel waaye liggéey bi ab liggéeyama dañ ko koo nangul rek joxal ko sëriñ bi waaye lu mu fi def rek moom lañ koy defal kon nag sëñ Cheikh nee na sant na bu baax cant du weesu cant ngërëm du weesu ngërëm nee mi ngi sant itam soxna yi boppam yi bu ko waxee ne bàyyi waxul soxna yi boppam rek ku njaboote sëñ Modou Abdoulaye rek mboolem ku njaboote sëriñ Modou Abdoulaye soxna ci biir ca lañ bokk say soxna ci njaboot googu ci lañ bokk ndax ñoom ñii jàmbaar lañu ànd koog rakkam yu jigéen yi di leen jàppale ci liggéey bi saa su ne soxna njaxat jiitu ca ne ca bopp ba sëriñ Cheikh sant na ko gërëm na ko di ko guddil saa su ne mi ngi di guddee di teel a xëy saa su ne ci liggéey bi takk ndigam def boppam ab taalibe ànd koog soxna yi ak njaboot gi sëriñ Cheikh nee na sant na ko gërëm na ko bu baax a baax kàddu yooyu la waxoon ne nañ ko jottali bu baax a baax ñu ngi sant bu baax itam nee na ñu ngi sant bu baax itam soxna May Mbàkke mi nga xam ne njabootu mooy leeru sëñ Moustapha muy leeru sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdoul Ahad ñëw fi ci ndigalu sëriñ Sidi ci taxawaayam ci kër gi moom it ànd koog sëriñ bi jamono ju ne ak saa su ne ci liggéey bi sëñ Cheikh nee ñu ngi koy sant sëriñ bi nee na ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal sama borom àggale yéeneem sëñ Sidi ci sëriñ Sidi ak way juróom ba liñ ko fi indee sama borom defal ko ci ndam defal ko ci lu kawe njortam barke maam Cheikh Ibrahima sant nañ ko bu baax nag mooy itam sant nañ ko bu baax moom itam gërëm nañ ko bu baax ndax taxawaayam ci kër gi ak njaboot gi saa su ne mi ngi koy gën a feddali jërë ngeen jëf rek moo nekkoon kàddu sëriñ soxna si def ñaan ne ñëpp nangu ñaan yaay baram le Modu Abdallah may nu baax may nu la Mudu Mustafa
Bege Mame Serap Fall mooy Mame Serap Fall mooy yaay baram la la